dama bëgg ngeen am sañ-sañ ko bàyyi seen jabar yi. maa la wax lii de di seet ci xale yu ndaw yi nag. awa vie de naître yi ngeen di wër. awa mais déglu leen ko mu àggale. nañu waxtaan te yàlla tax yow la ñuy déglu. nañu may mami nañu waxtaan te yàlla tax. nañu waxtaan te yàlla tax. xam nga man ba léegi damaa nekk sama yaru man Sénégal ñëpp xam nañ damaa yaru. mami xoolal fi mu ne tiit na ba naan la awa. nañ ko may mu eggale. nañ ko may mu eggale waaw. il faut que mami xam na. comme góor mooy wuti dépense. voilà. ak mais mbayang kër gi. waaw ku fekk ni góor di fonctionner ci kër gi. ak ni jigéen di fonctionner ci kër gi. soo taxawoon fee ñu ne la defal analyse wax yow rek ñaar ñi ku war a njëkk a dee danga naan góor a njëkk a dee. non xam nga taxawal rek lan moo tax. waaw mais nañu seet ci chariatul muhammadiya jigéen jëkkëram sañu koo raay ne ko dama laa soxla mu gànt. feeg mi ngi ànd ak wér. bu dee góor su fi kattan newatul su amul courage amul doole sa jabar day soxla charia ne la toogal ndax yow dooley fonctionné ci yow dépense bi ngay wuti xamuñu fu ñu ko jëlee ji ak noo mën a def dépense di nga ko indi ci kër gi te jabar bu génnee liggéey donte dañ ne dañuy wuti dépense su leen neexee bañ a indi te kenn du leen yedd kër goo ñëw fekk ñu tëj njël la bu ñu yedd góor la ñu yedd waaye kenn du yedd jigéen ñu waxante dëgg waaye d'accord naa ak yow d'accord naa ak yow d'accord naa ak moom waaye dafa fekk soxna Mbayang booba dafa fekkul daf nga bokk ci association bu bees bi xew muy ban lekk waaw liggéey déedéet ay nelawkaay association maa lànk tekkee ma ñorul dellu mami xam nga lu ñuy bañ ba tax mami lekk bëgguñu waaw liggéey déedéet ay nelawkaay association maa lànk tekkee ma ñorul mami xam nga lu ñuy parce que bañ léegi ngeen bokk ci association yooyu léegi loolu Mbayang yow xam nga ne ñu ci dëkk bi te xam nga ne góor ñee ko fi ubbi dëgg la mi ngi fi ndax léegi dañ lay woo téléphone ne la ndax amoo foofu ndaw su baax suy liggéey nga may ma ko dëgg la su dëj amee kenn ku ci nekk sa taatu gaal boo xamante ne tabaskee la koy tax a génne moom ngay ñoqati sol ko waaw donte amoo marakis nga dem abbi Ablaye Ndiaye marakis mu takk ndiggam ne patt bañ a wax xam na li ko tax a noppi waaw wala nga dem abbi ay dàll ñëw sol ndax lan ndax di jaayu nga ñëw yow dépense bi nga waroon a yóbbu sa kër weer am na ci ñoo xam ne moom la ñuy xalee ci bisu dëj bi ndax lan ndax bëgguñu fàttaleeku la ndaw si suba goo xëy yokk potu Nescafé te wóor na yàlla sa kër kenn dekkiwu sa dëgg la ndaw si boo rombee doomam ci mbedd mi may ko ñaari junni ne ko boo demee neen sa yaay na ci jënd boisson wóor na yàlla sa kër ndox ma ñuy facture ndox ba dinañ ko coupé kenn dootul sangu ndax fayoo ko su weer wi dee nga jënd ñaari saako ceeb yu 25 kilos lépp ci période bi muy muuru boo ñëwee ne ko maag Alaaji nag dañuy démb di bërki démb di fàttaleeku yoo xamante ne toog di jël seen mbaxana yi nag di ko uppoo mbaxana du fekke coono borom du ko fekke ndax li ñuy doxal jubul mbaxana du fekke coono borom déedéet bu ñëwee toog di wax seen yu dëng yooyu nag mbaxana mi la ñuy dindi uppoo maag Alaaji kay dee rek nu mën a tàqale parce que xam nga loo ci xamul gis nga nag jëkkëri tey yi nga gis nii tey Mbayang bu la ci kenn ndax ñëpp ay fari démb lañ jëkkëri démb yi nee na jëkkëri tey yii ñëpp ay fari démb lañ dañ lay xemmem nekk ak yow ci koñ bi di la raas mënuñu laa jot ñu ne àpp naa ko ba ci bantu sukkootu ba nekk ak Alaaji ci koñ bi Alaaji yor la ñu jël seen bët teg ci yow Alaaji mën leen ci biir mën leen ci biti yow ngay jigéen joo xamante ne danga naan lu bët setee góor def ko man ma def ko ci guddi gi fas sa kanam am sa fulla am sa fayda xam ne yow mi sëy la tax a jóg askan wa nga bokk caqale te fasoo ci yéene doon jaaru baaraam nga bëgg cee dagguk ceen ñemewu ñoo jàkkaarloog yow naan la tem ndax su keroog seen nopp boy ñu toog di la xaar di may ko mu waaj a faat waaw ñu ñëw nag rang ci koñ bi luñ dul def seen kër ñu defal la ko luñ def defal seen i bokk ñu defal la ko fàtte seen jabar ñëw di la nettali seen sikku jabar bis boo muuree ñu ñëw dig la lu ñu mënul takk la xam nga lu ñuy wut njoño leen sonal ndax day fekk yow ndaw sa da nga leen daan romb xam sëriñ bu baax bi nekk fii ci suuf pont Colobane bi doo ma laaj sëriñ ba mooy paa bi sol caaya ji sol mbaxana mi day jaay ay façon yu bari non sëriñ bi dama koy jaay muuma naa Ablaye Ndiaye dama lay wax benn affaire de may ma tuuti de Ablaye Ndiaye tekki sa ndigg li takk bi jariñu ci dara non si dina jariñ xam nga mi jariñ mami xam na ma ah soxna Ndeye Fatou moom du ma ko wax dara parce que lay si ginnaaw sama doom la te Ndeye Fatou Ndiaye la tudd si moo tax lu bari ma ko si seet dëgg la xam nga ñoom li leen sonal mooy lan xam nga jëkkër boo ko tegee égal rek sonn ngeen boo tegee moroom rek sonn nga jëkkër boo gisatu par exemple li muy daj ci kër gi waaw ba tax par exemple nga war ko teg moroom rek sonn nga bu xëyee mooy dem te ki la dundal benn bés mënoo ko fay déedéet ki la dundal benn bés kese mënoo ko fay donte moo la jëli sa waa kër ni mu ne par exemple bi ñëm ne je t'aime mu ne non yow la bëgg ngeen àndandoo mais da nga fekk te da nga bàyyi fukk ak juróom benn sa ginnaaw ñëw topp ànd ak moom
kon ñaari ngor fa daje. waaw ngor yooyu bu ñu dajee moom bu sàmmee kóllëreem ci kaw parce que li nga wax dafa am solo dafa ni ñi ànd moon jëkkër ba ñu génn ci. jëkkër ja gaañu ñu takk kenn di ko defal lépp loo xam ni daaw ko defal kële. waaw gàtt xel la bokk. ñoom dañu gàtt xel. gàtt xel la bokk parce que bu fekkee ka fa jóge par exemple bàyyi na fa njaboot goo xam ni. waaw dara wër la gënal njaboot gi. boo fàttee nag ba tax ñoom ñuy mer ca la ngay defal seen papa ju bees jee. kon doxatoo ngor te lu ci bari si ñoom dañ koy def. maa ngi la naan Momar sax parce que moom la ñu bari xamee. mais Ablaye Ndiaye bokkoon ci troupe théâtral Baara Yego bu Ndar. Ablaye. ñoom booba gorewuñu loolu foofu nga wax mais est-ce que sentir nga leen parce que jigéen ñi léeg-léeg tam affaire yi day metti ci ñoom parce que dañuy nekk ak góor doo xam seen valeur sonal leen mettital leen lu ne mu def leen ko ba yàlla ñëwoo ki mbiram roñ góor googu bi yóbbu yàlla indi ko bari yërmande nag koo xamante ni loo wax mu ne waaw boo neeti show bu ne yaaram kàllaaw te daf lay leer ne yow li ci poosam bii yow yaa ko moom a sa bopp kooku itam mën nga koo yemale ki nga xamante ni da lay fitnaal. ku la jàmbuloo Dakar de moo la macc loo say loxo. mami man la laaj ku la jàmbuloo Dakar man nga laaj ma may tontu. yaa man dama posé boobu. non Mamar acca yéen ñëpp a ko bokk yéen ñëpp. Mbaye li nga dafa am solo. waaw mais xam nga ki nga nekkaloon bu njëkk nga yaakaar na par exemple que dafa am fu mu la teg déedéet. waaw. xam nga même yéen seen bopp si jigéen. waaw war nga xam ne par exemple yére bii nga sol tey. waaw du fekkee ne tey nga ko njëkk a sol. xam nga nañ ko sol tey bokk la nañ ko solee dem. dëgg la. kon bokk lu bees su ne day neex. lu bees ba mu des bammeel fii ci Sénégal lu bees su ne day neex. mu des kon bammeel bu fekkee jigéen la. mu nekk ak yow ba ngeen dem ba tollu fenn fi. waaw peut-être ci yoon mën nañ gis ne par exemple kii ñëw doog a nekk bees. mën na am lu mu représenté ci moom mais jiitalal ngor ca la ngay def. jiital ngor gi mooy da ngay fàttali ne par exemple njaboot dafa for ci doom. dafa for ci dund. njaboot googu lépp lu leen war a mën a metti. waaw ba tax par exemple nit ñi mu mën a fës ba nit ñi mën ko méttaloo rek. sa ngor taxawatul yow jigéen bi. waaw mais bànneex bi tam jigéen dafa soxla bànneex. mais bànneex du mais ngor moo jiitu loo am ci àddina. mais dinañ gore ba bëgg a dee waaye léeg-léeg tam day métti moment day métti trop. xam nga ñoom sànq dañuy wax benn wax bu am solo. xam nga ñàkk gore gi. waaw mooy waral ñu toog di xool parce que jëkkër ji la mu def ak ñoom lañ def déedéet jëkkër ji ñëw jël la yindi la si kër gi mënoo am def lu ko ëpp mënoo def lu ko ëpp c'est pas possible parce que man maay takk man maa la takk indi ci kër gi ak loo mu mënti woon ma dara. mais d'accord nga ne jigéen léeg-léeg nga indi jigéen ci kër mu yor dépense bu baax. léegi d'accord nga ne léeg-léeg nga indi jigéen ci kër. waaw teg ko ci tabax boo xamante ni pant la du ma wax barak mais ñu dem ba jëmmi jamono yàlla ba ne ko gan mu tabax bu ne seng ngeen dugg ci biir yéen ñaar. bu baax a baax mais pourquoi doo ngeen gis loolu. non dañu ko gis xam nga loolu suñ ko gisul ñun day fekk ñun amuñu ngor. waaw mais ñi ci ànd ak seen xel ñëpp dañu ko gis. voilà mais nag ñoom ñoo koy jël utiliser ko noo xam ni yaa ngi dégg du woon seen du seen ngor. kon ñoom dañ koy jàppee arme. très bien loo wax ñu tegale ko sa kanam. ñaareel tekki woo fi dara bu fekkoon ñoom am nga foo jaar ñoom ba yor benn dërëm boo xam ne loo jotee ñoom génne dërëm ba teg ko suuf boole bala ñu añ. mu am na mu dundee yow mais la nga koy teggi ndax jabar gi nga xool sa ginnaaw mais ñàkk xool jabar googu na mooy ne seen ñàkk ngor ñoom. Mbayang waaw kan moo gën a goree di ki nga xamante ne nii yow yàlla may na la nga mën ci am benn ñaar ñett ba ñeent. suñu matoon kenn duñu muur di ñu indi. dëgg la añ ak reer am na kër yaay ak baay. léegi ñu gore ñi sax a ngi dundal. mais dem non Mbaye. nga ñu muur indi la. waaw nga ñëw sëy si. waaw nekk ci biir kër gi. du guddi muy bëccëg. ngay macc daqaar di jamb kaani chaque jour mu metti nga de naa toog muñ bisa ngi ci bis yi. ndax nag dafa am ñoo xam ne benn am moo leen gënal fukki dinaa la. ñu toog di xaar naan bisa ngi ci bis yi bis bu yàlla di keeg teraangaam bis bu ma màggalee. yàlla dogal indi ay dogalam ndax bakkan ak waro daal la yam kenn du daggee fa neex borom. nga xëy yàlla di ko ki dogalam nga ne fa këtër yam fa. bàyyi fi ay doom. waa ji mënatu la takk jabar ju ko jural doom yu mag yi nga fi bàyyi. dëgg la. lënk ko muñal ca ba muy neex ak ba muy naqari ba mu samp baraagam boobu. keneen ki day ñëw rek fekk baraag bi pare mu ñëw dugg. dëgg la yow góor gi da ngay dem indi jeneen jigéen ñëw dugal ci biir di xor ñooñal xale yi. desitu lekk nga leen di jox. te moom amul droit li ñu togg ba mu am une semaine mu des ci frigo bi moom nga leen di jox. su guddee nga ànd ak madame ngeen couplé ba jekk yàlla bu fa madame am doom bi am 1 an nga naan day lekk pot yu ndaw yooyu noonu. lu am ci kër gi pot bu ndaw lay jaar. ma ne wuy ma Oustaz suñu émission ba lay passé dafa am lu am solo loo ma sa wax te it war nañ koy fàttaliku
dama ne góor ñëpp dee nañu. waaw jigéen ñee fi des. dëgg la de. ku leen rey ku leen rey yéenay fayeku pension yi. dëgg la. dama ne gisoo benn góor bu fayeku ji pension yéen yéenay fayeku ji pension yi boo demee trésor fekk fa kuy fayeku ñetti pension. ñoxo ñoxo damay wax gis nga mami c'est que dama am lu ma bëgg jigéeni Sénégal xam ko. mooy seen def-def yi ñuy def ci biir kër gi. ni mu leen ñàkk a ware la leen ñàkk a ware woon ñu génn wuti. wallaahi wuti waru leen. ku wuti non wuti waru leen. wutul dee. non wuti waru leen. seen dara matul koy àndal mayeen koy àndal. seen dara matul yéen bu nu wutul dee faatu. koy àndal li ci réew mi ñu ci bari jigéen ñee pa bari ñu jox ci bari dañoo xeeb seen déedéet oustaz bu ñu wutul koy dee àndal te li mu am doyu la. moo non parce que ñu ci bari dañoo xeeb du seen ñàkk ko doy jigéen ñee bari jom wallaahi jigéen ñee li xew waaw li xew mooy lan jigéen mooy- jigéen joo gis déglu waaw. rek oustaz nañ waxtaan waaw maa ngi lay déglu. jigéen joo gis ci réew mii dégg na ci noppam bi ñu ne ko ku ne sa njël ngay waaje ba tax na ku ci ne boo sañoon boo takkee boo toggee yàq yaay gën li sa morom waaw. jom jooju tax na nag li ngeen ñuy jox bu dul génn di wut lu ci def ci yoon di ko ci dolli caaf Ndey Fatou waaw Ndey génn bi nag dafa nekk génn bu rafet Ndey Fatou génn bi nag ay lan lu wér laa waxante yéen lu wér laa waxante yéen jigéen ñi bu ñu toogee caaf kon ba seen dara matul yéen biñ lay laaj nga ne ko lijjantil ma dem te ñëw su génnul woon wuti fan la koy lijjantee ba nga waaw dem ba moo ñëw wuti lijjanti indi. waaw mu waaw mais Ndey Fatou. xam nga da nga ne ko lijjanti ba nga dem ba ñëw est-ce que xam nga ni. su ko fekkul woon mu lijjanti ba denc as tuut fan lay lijjantee yow ba nga te dem yéen a ba ngi ñëw wax baat boo xam Yéen ne bu toujours leen ci ngeen yàlla denc loo xam ne toppee waxal mën na leen a toujours attaqué ngeen denc loo xam ne ñoo leen ko parce que joxoon ngeen baatu garder fu góor ñi toll ñi ngi yor li ñu yor tey xool ca kanam. loolu ngeen di def mais loolu yàlla ñu ko sant. loolu ngeen di def yàlla ne bu yéen ngeen lu ngeen laqee yor ca kat lu ngeen xis ba am ba moom ko taabalakum mina nisaa laq leen benn tey xool beneen. am nañu Oustaz. droit ñeent loolu la yàlla santaane. laq leen benn tey xool beneen. man na xooluma dara. bala yàlla ne benn laa laq maa ngi toog a waa ma ne Ndey Fatou. bala yàlla ne damay nga wax. ta xool bala yàlla ne nga ta xool mais mami Dala ne bi nga laq mami baal ma daaneel. bala ne bi nga laq nga toppatoo ko ba ku ko gis xemmem ko ba bëgg a ñëw man ku ma ñeewul sa aawa du ma barki Seydina Muhammad dama ne Sénégal bu góor ñi dekkee Ma ne. yawmal qiyaamati yàlla du leen àtt Ma bi ne. leen duma ci jabar. ma ne ci àdduna amul kenn ku fi yorul sa jabar. ay góoram ak ay góoram ay góoram am na góor ñoo xamante ne noonu la ñu doon waaye am na ñu melu noonu am na ñoo xam seen yoon nekku pour am na ñoo xamante ne noonu la war ci seen kër yi am fay waaye am na ñoo xamante ni Mbaye defuñu dara lu war ci ñoo ko seen ma nettali leen benn mbir. waa léegi est-ce que xam ngeen El ni gis Malick naa man koo xam xool ni góor gis di la naa. jox ngay soog a am de da nga bëgg seet boo war doomu Ndey tëj Fatou. nan leen jóg daani Ndey suñu Fatou. doole gis naa jigéen joo xam ni mi ngi ci biir kër jëkkëram di sëy dara manqué wul ci émission Bantamba fii la sëyam tase ci biir saalam la toog émission boobu du fi lay am waaw foofu la sëyam tase am na Bécaye dafa invité nit ci làmb ji waaw mbër mi jóg ni mu taxawee noonu dem ndaw si wax la mu wax jëkkëram ne ko bu ñaaree mooy sa passé mooy kii day non dama leen di wax rek xoolal mbayang ku ñu téye ci kër waaw dara manqué wul amul dara lu manqué ci yow yaa ko yëgul ngay de yaa ko yëgul waaye am na lu ko manqué non déglu ganaar kenn du ko xeebal jàngoro ndax moo koy rey ma ne dama lay wax dama lay xoolal damay daaneel El Hadj Malick kenn du ko est-ce xeebal que xam jàngoro ndax moo nga li koy may wax faat nii du anecdote du lépp de El Hadj Malick réalité la El Hadj Malick ki mu amee ci moom xam na li may wax non déglu El Hadj Malick bu rëy El Hadj Malick ah lu tax da koo war na ko li nga wax ci réew mi lu tax may leen ma tuuti des fois su ngeen ma déggoo boo gisee dara dara ko waral dafa am lu ma la mu bëgg a gis sa mbër ma ba tax mu may leen ma tuuti ba ca këram fase ko wax bu garaaw la may leen ma tuuti mais xoolal dama lay wax El Hadj ma nga Malick waat ci këram di sëy El Hadj Malick mais xam nga baatu boo ko defatee boo ko waxatee mooy sa fase soo ko waxaatee ci madhabu Malik fase la dama lay wax xam nga fu mujj jëkkër ji ne ko boo ko waxaatee mooy sa fase mu ne ah nangam bee rafet ma wax ko jëkkër ji kon fase mi am na ma nga ci kër ga di seyaat maa ko laaj lii ma lay wax waaw bi ma ñëwaatee di ko wax ne ko mbaar la nga waxoon waxatoo ko ak yu mel noonu mbaar bàyyi nga ko xam nga lu ma tegal waaw lamb ci boppam laa seetaanatul damay sëy mais mbay am na solo léegi xam nga li ñuy def xam nga li ñuy def Ndeye Fatou ci yooyu Ndeye Fatou mbayang jigéen ñi dafa nekk may ma tuuti jigéen ñi ci réew mi émission bi saa yi ñu xëyee ñu ngi dox lu neex seen jëkkër émission bi dafa des lu bari dama bëggoon ñu may ma rek ñu dugal benn élément ñu seetaan ko dellu si waat àndaat ak yéen affaire bi tàng na mais bu ñu ko dégloo rek dina neex parce que nag xam naa ni moom ñii fiñ ko teg dëgg la ñee fiñ ko teg dëgg la waaye nag ñàkk bànneex gi léeg-léeg dina tax ba nit wan la ginnaaw même boo jooyee ci biir nit ñi itam boo duggee ci biir néeg bi di nga ne Moussa ci kaw des fois day am
ndax mugal ma ca biir kër gaa tax ñu dem seetaan élément bi te dellu si waat. lii ngeen laaj nag laaj na laaj yu am solo bu njëkk bi mooy lu tax jigéen ñu ci bari sëyaat lañ man du sikk ci man xam nga liy sikk ci jigéen te lay sëy rek waaye ki nga xam ne mëntoon a sëy bu njëkk mën na sëyaat yii may bëgg a wax waral na ko benn kim doon sëyal bu njëkk nëbbu ko mu dem ba sëyaat ak keneen da koy sëyal lañ doon doyee jigéen mi ngi koy soog a man ñaareel ba mën na am moom ki ko yoroon bu njëkk maanaam yoru ko ba mën a sëyam du feeñ mën na am itam dafa ñàkkoon a xam nu ñuy sëy ndax ñu bari xamuñu sëy lu ne am na école ba mu des sëy ñu bare ngi sikkal mën a sëyaat te mën a sëyaat du sikk ba tax na ñu baree bari seen mën a sëy dañ koy nëbb ci kaw bu ñu amaatee jëkkër benn sa jëkkër mun na gaañu mën nañ la wàcc te loolu mën na nekk mu bañ a nekk sikka si jigéen ki mën a sëyaat na nga xam ne bu njëkk boo demee mënoon na sëy ki mën a sëyaat mën naa am boo xam ne dañ ko bloqué ndax am na góor goo xam ne neexut a sëyal góor goo xam ne neexut a sëyal ndax du encouragé jigéen wala du ko jàppale yooyu yëpp day am te sëy léeg-léeg da nga ciy dugg xale nga mën na am nag bi ngay duggaat ci sëy bu mujj bi da ngaa am maturité ñor nga léegi su ko defee nag nga mën a góorgóorlu kon daal man sama gis-gis bu ma ko doon wax daal ci gàttal dama naan ñàkk a mën a sëy rek mooy sëkk ci jigéen ak bañ a sëy. jigéen mënul sëy sëyaat la mën ndax boo dee sëy def erreur mën nga def erreur mën na am ku góor ki tamit def erreur mais boo génnee foofu ba dugg feneen erreur ba nga defoon dootoo ko defati erreur ba nga defoon dootuloo ko defati ndax ñun sëy rek lañu bëgg jigéen sëy rek la bëgg mën nga nekk ak na góor bu naqadi deret wala mu tàng wala mu yor yeneen i jikko mais dañ ne sëy du école man nee naa école la ndax boo jàngee fee demul boo paasee dem ci beneen classe nga rectifier la nga defoon fee looloo tax ma ne la jigéen mënul sëy sëyaat la mën jigéen bu buggul fo sëy rek ngay bëgg boo juddoo gis sa ndey muy sëy sa baay jàkkoonte faak lu nekk di sëy yow sëy rek ngay bëgg boo sañoon nag foo jur doom foofu ngay dee waaw mais jamono ji daal soppeeku na bi nga xamante ni góor ñi nag war nañu yaraat seen bopp waaw war nañu yar seen bopp torop waaw war nañu jéem a di nax jigéen ñi ndax jigéen ku ko nax rek la bëgg indi yërmande ji waaw surtout yërmande jigéen boo ko yërëmee di nga ko yor waaw jigéen boo ko yërëmee di nga ko yor léegi daal laa leen dénku nañu yërëm jigéen ñi waaw te yërmande ji bari dañuy neexal te bàyyi doxaan gu bari xeebuñu kenn bàyyiwuñu xarit jabar bàyyiwuñu koñ ba bàyyiwuñu xale yu ndaw ya bàyyiwuñu doomu jiitle yi ci biir kër gi ñi ngi tas dëkk bi waaw. jërëjëf gis ngeen ko élément bi noonu mu tëddee El Hadj Malick bi nga ko seetaanee ba pare njàngatu ki nga xamante ni mooy Fallou Cissé ak soxna su baax soosu nga xamante ni fekk nañ ko këram moom itam mu toog lan moo ci sa xalaat. Mbayang li ma dégg daal buñ ko seetaatee ba ci biir. mooy li ñu tàmbali woon doon wax. mooy ndekete daal mamar il faut que góor yëg ni mooy kilifa. jigéen nangu ni góor ay kilifaam. parce que dégg naa soxna si léegi ci reportage mooy wax ni nañu yërëm jigéen ñi. te taxawu leen. mais Mbayang yërëm balaa neex dëgg ki ngay yërëm mu yëg ni yaa ngi koy yërëm. parce que itam teraanga nit du ko xeeb. te bëri na ci jigéeni Sénégal tey dañuy xeebal seeni jëkkër te Mbayang naa la wax leen de. waaw mais yéen lu tax yéen ngeen bëgg jigéen ñi nga xamante ni seen jëkkër dafa génn àddina. non xam nga loolu nag Mbayang yàlla ko santaane xam nga su neexoon yàlla mu ne ku sa jëkkër dee dootoo am jëkkër kon penc mi gën a jaxasoo mais yàlla mi def ni ku sa jëkkër dee wutal jëkkër yàllaa gën a xam penc mi li fiy jag moo tax mu ne ku sa jëkkër dee wutal jëkkër ku sa jabar dee wutal jabar
su neexoon yàlla mu ne ku xas ba am benn jabar su deewee dootoo am jabar soo amee jëkkër bu deewee dootoo am jëkkër mais yàlla ne ku sa jëkkër dee wutal ku sa jabar dee wutal. mais li mami doon wax sànq jànq ji dañuy nekk ci koñ bi. waaw macha allah. dañ fi nekk bari fi lool. mais seen coono yëpp yéen a ngi koy jël jagleel ko ki nga xamante ni ko mami waxee sànq mi ngi toog nekk ak borom këram ba borom këram génn àddina. yéenay yor dëj ba yéenay yor jaxal ya. yéenay toppatoo yéenay def yëpp yéenay dundal sax bàyyi seen jabar bi ci biir kër gi. lan moo tax choix boobu ngeen def ko ci ñoom dañoo gën a mokk pooc wala dañoo gën a xam yoon wi xale yi wala lan moo sabab. Mbaye ma wax la benn mbir nag ngeen dégg ko yéen ñëpp. mooy lan. mooy ku mu neex boo amee ñaari jabar. waaw. li war ci ñoom boo ko defee ba pare. waaw su la neexee booy may seet këla ca gën a neex may ko. te yàlla du la ci topp sharia du la ci daan. am ñaari jabar yi bañ a tolloo nu ñu mokke poot ci yow. waaw kenn ki gën ci yow fuuf. comme ni ñu koy waxee am na ñoo xam bu ñu amee ñaareel dañu naan jàmm gën. kazaalika ak tur yu mel noonu. mais am ñaari jabar kii bu la xoolee kontaan boo ko xoolee bëgg. kee am na waxtu yoo xam ni boo yegsee ci moom sa malaaka la bu la rayagul da nga naan yàllaa tax. melokaan boo xam ni kenn xamul nu mu mel. mais Mbaye ak ñaar ñooñu soo leen yoree nañu waxante dëgg doo leen tollale. donc femme boobu da nga koy fekk ci ki nga xamante ni jëkkëram dafa gaañu parce que il faut ñu ñëwal ma ci loolu. voilà ndax thème bi tey loolu la ki jëkkëram gaañu lan moo tax ngeen def choix ci ñoom ñoom itamit lan moo tax toppatoo bi nga xamante ni moo ci war ki jëkkëram gaañu. dafa bëri ay avantages yu ci nekk. mooy nee naa ku julli ci der. ku julli ci der boo xam ne xarma dañ koo rendi. waaw der ba bakkan la woon dee. nga wëlbatikuwaat ñu defaral la ndawal loola ca bakkan la jóge dee. nga wëlbatikuwaat jàll ak jongama joo xam ne jëkkëram ma nga barsàq tëdd ma ne yéen ñaar seen diggante war naa rafet kenn dootu leen àtte. waxante dëgg mais jëkkër amul jabar joo xam ne dafa dee jëkkëram dafa dee avantage la de. bon avantage yu rëy ngi ci. avantage bi pension bi la. mais du avantage su passion. déedéet du lekkukaayu xaalis. xam nga lu tax. waaw gis nga booy ñëw ci kër gi. waaw lu ci ëpp da ngay ñëw fekk ndaw si yoroon benn pas allemand. waaw. pas allemand bi dafa dem armée ñëw. toog ci kër gi yuuxu la tal. njaboot gi day bari macha allah. moom li muy lijjanti mooy kër gu mu dëkk. lay lijjanti moom lay daw moom lay dang-dangi. lu njaboot gi def ba nekk ci jàmm nekk ci salaam. donc moom doonul woon tal sax que ne soxna mi ngi ci biir kër gi. yow da ngay dem ba mujj gi yàgg paa bi su teraanga ji commencé bari ñu commencé naan ko diw di sa doomu bàjjan la war nga ko takk diw di sa doomu lii la war nga ko takk. mbala muy dem ay mission di liggéey di leneen ak leneen du la tal. yow aussi doo ko tal comme ni nga ko war a tale. am na si aussi beneen bu ko indi mooy que nga ànd ak nit ki seen doole demewul noonu seen loxo jotul seen ginnaaw. na muy bëggee nga teraalee ko ak nga bangee ko ndax nag kaay ma wax la dara nag ku yuut muy të nag soo waccoo dee soxna Mbayang. ki ne nii bëgg a yuut mu të bis bu waccoo faat bu la ci kenn nga jóge ci loolu yow yoroo ñaari dërëm ah kooka tey jóge fi nga ñëw tëdd si ca wetam bi ngay ñëw fekk nga la góor gee doon dëbb lépp mokk na waaw ndax nag xam nga ki la yéene dee moom loo yooyu mu xeeb li ma la waxoon sànq laay ñëwaat rek jëkkëru tey yi faru démb bi danaan siiw dugg ci biir kër gi ak se lay wut lal bi bi ñu koy jënd mi ngi toog ci angalu bopp koñ bi di xool lal bi bi ñu koy wàcce ban couleur la bis bu fanaan see wax la couleuru lal bi am na ñaari bolog yu ñu yóbbu woon ci cuubkat bi séen na ko bëgg na koo sol wóor na ko ne yow mi su ñëwee ci yow nga jëndal ko basin parce que lu baax nga xam lekk bu baax nga xam maraakis bi baax nga xam mami koo xemmemul doo ko takk moom nag lenn lay bëgg mooy day ñëw ne gomm ci sa kaw soo ñàkkee fayda nag yow tey jigéen bi manqué ne ñettu ñaar waréen ngay sombil sa waa kër di leen fiiradil saamu yuufuf surtout di ko joñal foofu bëggoon naa ñu ñëw fi bàyyi ñu yeggale waaw sama sëriñ bi dama ne la woon dama la koy jaay mais dootuma la ko jaay dama la koy may ndax damaa kontaan ci góor ñi dama ne il faut ñu dog sama sëriñ bi mi ngi fii ci pont Colobane bi fii borom caay ji waaw jeeg bu mu ci ñaanal bi léegi sab say du tas lu tax muy ban mi ngi fii ci suuf pont Colobane ma ne paa bi dina jaay pigeon Mbayang waaw paa bi dina jaay lapin waaw paa bi dina jaay yu sew sewaan yi ànd ak moom yëpp chaque jour nga indi ci façon bu bees boole ko palaat bi nga koy teg te bu mu doon plastique di dëpp di ma ne dañu koy def dañu koy def ñoxo ñoxo wuyu ma yow la ñuy waxal dafa am lu am solo foo dugg léegi ñoxo dama ne bés bu ne doomu aadama def loo xam ne xamul sax lii muy def lan la waaw laaj ma loolu lan la liy fatt bët du fa bàyyim xel laaj ma loolu lan naa la lu mu bés bu ne déggoo li Mbayang wax léegi dafa ne doomu aadama boo xam ne tey doon nga séeg moom mu génn àdduna keneen dikk nga di ko defal loo xam ne daaw ko defal keneen dafa am nag lu tax di nga ànd ak nit
tey sa digganteeg moom satisfaction ba nga ko war na man de mën satisfaire naa laa may juróom yu tax may ma kenn rek ci dañ. satisfaction ba nga ko war na satisfaire satisfaire ko defoo ko tey yaa ngi xemmem xale boo xam ne tey mi ngi ci koñ bi nga xam ne tey bu sa jëkkër tasee moom ngay jël ndax tey la mu la mën a rapporter kële xañ na mën la ko rapporter Alaaji wax na ko léegi xale ba amul lum lay rapporter xale bi nekk ci koñ bi xale bu góor bi nekk ci koñ bi amul lum lay rapporter ndax moom association lekk waaw liggéey dee def ay nelawkaay ca la adhéré yor na carte de membre déedéet yéen bànneex rek ngeen bëgg c'est-à-dire yéen bànneex rek ngeen bëgg ah man dégg naa fi ñoxo di waxee mooy bànneex bi rek mooy juróom man damaa dégg fi ñoxo di waxee benn bi mooy ci jamono yu njëkk ya dañ lay maye te doo bëgg dañ lay maye te doo bëgg boobu kilifa amoon waaw moom maa ngi ñëw waaw dañ lay maye te doo bëgg boobu kilifa amoon di nga dem ba nëgëni ñun ma nga suñu kër déedéet waa di nga dem ca sëy ba par force waaw muy ñaar ndax kon mooy li ma la bëggoon waxoon sànq kon bëggoon askan wi nga bokk kon bëggoon askan wi nga non du mami moom ma ne mami kon bëggoon mami xol ba sëy na du mami déedéet kon mami dégg nga personnalisé wax non moom laa wax ma ne ko du mami ndax mami xol ba sëy na kenn xamul fan la dégg nga ñëw yow bu fekkente ne yow bëggoo woon bi ñu lay maye waaw muy benn da nga faa toog di muñ bis bu la yàlla boolee ka la bëgg ndax nag liy nux nux mais mami taxawal non na taxaw parce que loolu ëpp naa jàll maanaam dañu laa maye te bëggoo loolu mooy lan li mu wax mën na nekk. mën na nekk ah mais ma ñëw ñu ngi lay da nga koy dimbali yëkkati ba ci kaw wàcc ko ba sa laay njaay gën a bari bañ bu la nee mën naa nekk non may ma ñëw may ma loxal jox ko micro bi doo ma tontu yow da nga ne bu jëkkoon dañu lay maye te doo bëgg booba yow mii comme yow mii nga toog ni yow mii déglu ma bu baax comme yow mii toog di kaas nga am doom ñu maye sa doom du bëgg waaye yow da nga déggaloon sa jëkkër moo tax sa doom déggal sa papaam yow da nga déggal sa jëkkër tey nag déggalu leen kenn déglu ma de ba ma pare jigéen lan moo tax ñu ne jigéen dañu ne dafa war jigéenam si kër lu ñu wax mu ne waaw jëkkër mooy dafa ji kër gi pour mu sax pour mën a naat déglu ma bu baax li ma leen wax jigéen wax yëpp tegu leen ko fenn danaa leen wax lu tax góor ñi dee ma wax leen lu tax góor ñi dee yu bare lu tax góor ñi dee gu bare da ngeen am secret bi ngeen di wax ak yàlla mu leen di mu nuy booleek ay malaaka ñu ne rek moo ko leen secret bi lan la secret bi laaj ma lan la secret bi nga may laaj secret bi lan la laaj ma secret bi mooy lan di def yu sew la naqadi sa biir kër te ngay daw di wuti diin boo tëddee ñu wax la baat bu la metti ndax dañuy tudd beneen góor gu dul yow bu ñu tëddee dañuy gént naan ay diw yow beneen góor gu dul yow sa xol di gën a metti di dee loolu mooy secret bi ngeen di wax yàlla boole noo malaaka mu rey nu dee te ñu ngi fii si tefes bi ngir wan leen jën yi fi am ñu dem asalaamaaleykum sëñ bi nu ngay ji meloon tey neex jàpp naa façon jën bu nekk bees na rafet na ah soxna si jën bi nga yore am na maanaa de ak a xam jën soxna si mën a toggaa ngi nii da nga ko wet topp ma nga gis li ëpp solo ci togg ji mooy Majinokos waaw moo koy jox xet gu neex gi ak caf ko bu am solo bi Majinokos moo mën ci togg jën ay ca leen Majinokos daal mooy togg jën yàlla na ma yàlla musal ci yow complété doy na waar Ablaye Ndiaye yow mi ko wax soo ma mayoon ma yeggale sama juróom yooyu dina ma neex torop soo ma mayoon ma yeggale sama juróom yooyu dina ma neex torop ñu dégloonte ay ci Ablaye complété nga ni jigéen ñi toj nañ réew mi yow loolu nga wax yow yaa ko xam ñun xamuñu Ablaye bàyyi leen Ablaye mu complété waaw ñoom dañ dugg ci ñaar yoo xam ni ñoom ñaari dañuy condamné seen bopp muy ban ak ban muy ci sëy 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 daka am la ko daan lal muy mbëggeel yaa ngi dégg ba pare xel yor ko ak poche sëy ba neex mais léegi seen 90% seen mariage raison la lu muy liggéey kuy bàyyam waaw voilà fan lay liggéeyee même bu ko bëggul sax dañuy sëy ndax yor na xaalis li gën a ñaaw de mooy booy wutal ma gel bu am xaalis waaw day déglu rek wala wuy ma ak ndaw si
donc ñoom bu fekkee ne par exemple nekk naa ñoom sama benn xarit dafa amul jëkkër sama benn xarit jëkkëram dafa gaañu amul jëkkër mu dem ci benn càmmiñam ni ko bilaal azim damaa bëgg nga wutal ma jëkkër mu ne ko loo yor yow loo yor bay wut la jëkkër an sa oto an sa kër yoroo dara kenn du la takk billaahi loolu moo am ci réew mi yéen jigéen bi fi jëkkëram gaañu fi yoru na du ngeen ko takk damay gis léeg-léeg lii ngeen nekke foofu lañ toll léegi ku mënta togg ay ginaar mën a toppatoo doomu aadama fi mu ne fi lañ daan naan ñukk ni yëq bu naqari jigéen ñëpp ko mën nag loolu la jigéen ñi mën nag toppatoo nit ak togg ay ginaar ak defar ba mu baax loolu moom loolu moom ndox mee ko sotti moom Ndeye Fatou mayal ma Momar tuuti benn bi nga xam mariage raison la parce que koo seete ko ni ñu lu muy liggéey ak kuy bàyyam waaw looluy takk léegi bàyyam diw la waaw borom tur la moom dinañ ko téye ci kër di ko defaloon te du dëkk ci ñoom donc tu es obligé que plaisir ba nga wax ne moom nga bëgg a sentir war a sentir ci moom doo ko am yàkkamte deem ngay def te li ped wax moom ngay def ba finalement di da ngay tudd ko di génn tudd ku ne ba mu dee nag far nga wuti keneen ki nga takk di ko def loolu def le ñaareel bi looy dox di tëdd di gént ne ku yore rab yow xanaa boo nekkee ci li nga war a nekk di nga tal leen ñaareel bi waaw ma ñaareel bi jabar nekk ak moom li nga war a nekk ak moom lu muy nelaw bay génn il faut ñu nelaw quelques jours nag Ndeye il faut léeg-léeg ñuy nelaw waaye mbayang boo defee la nga war a def xolam seddee guyu mbayang xolam seddee guyu boo defee la nga war a def ñu nee nga nee la bu nelawee nelaw ya muy nelaw du nelaw gént kenn déglu fi ma waxee mbayang maa la dégg bu xolam seddee guy jigéen bu xolam seddee guy tubarkalla macha allah voilà di nelaw attention géntu loolu nga loolu kii wax Ndeye Fatou sa dafa am fu mu dugg léegi ñaareel bi mooy wujj bi waaw xam nañ ni par exemple jigéen bu fekkee dafa dafa métti lu ku ne mu toog fa ba teraanga fekk ko fa mu waa ji wuti keneen mais c'est logique parce que yàlla li mu wax kenn mënu ko weddi xam li bon góor goo xam ne par exemple dafa dem di takk ñaareel te fekk matalul dara ci kër gi mais matal dara ci kër gi bu fekkee ne par exemple gisatoo ko ndax gisatoo la mu matal ci kër gi ndax la mu takk ñaareel kese tax coono bu ne nga koy teg ba la pen wax par exemple taxal yóbbu ko laaxira nga dem jël kenn teg ci kër gi boobu yéen a dul gor merci beaucoup Ndeye Fatou dafa am fu mu dugg léegi moo am solo lool voilà na bàyyi ak ñoom après ngeen joxaat ma kàddu jigéen bu xolam seddee guy lan mooy seral xolu jigéen voilà foofu Ndeye Fatou foofu sànq dafa ñoxo daf fi duggoon voilà ma bëggoon ñu ñëw ci parce que da ngeen wax ne léeg-léeg dañuy wuti xale bu ndaw waaw yor ko ci biir kër gi nekk ak moom mais xale bi bu ñu nekkee ak moom itam dañ koy defal lépp moom du def dara ñooy jënd yére ñooy joxe dépense ñooy def lépp ndax lan am na loo xamante ni satisfaction la moo ko waral mais dinaa ci laaj après El Hadj Malick ba xam ndax loolu dagan na parce que mun naa nekk ci li ma jàpp satisfaction bi nga xamante ni soxla woon nga ko sa borom kër amoo ko ci satisfaction bu lan fooyee na àddinaam fooyee na dooleem fooyee na kattanam ba mënalatul dara mi ngi ci biir kër gi toog yàlla rof ko maladie boo xamante ni 5 ans mi ngi tëdd yaa ngi toog di gore ndax nag bëggoo mooy yàlla bëggoo caaxaan yàlla ñëw ki mbiram nag am na loo xamante ni am na mbokk bu baax ma ko waxoon ne ma kii bu ma ci duggee yokk yeego la ndax ba sama jëkkër feebaree dafa yàgg bi mu génnee àddina ak léegi yàgg na kon donc ñaari yàgg-yàgg yooyu moo ko boolee duggaat ci koo xamante ni kii xam naa ni mi ngi dem waaye kàttanam jeex na dina doon loo xamante ni day metti ci man te dafa am fi mu ne lu ma soxla soxla boobu dañ jigéen ñi dañ koy am te léeg-léeg nag voilà nag ku la bégal nag ci dooleem nag ci guddi gi boo xëyee nag bégal ko sa alal nag ci bëccëg bi Ndiaye wax léegi Ndeye Fatou dafa wax léegi wax bu am solo muy ne bu sa xol seddee guy waaw lan mooy seral xolu jigéen ba mu sedd guy mooy li ma la wax looloo mooy dooleem biir néeg bi rek may ma rek doomu aadama bu fekkee ne mais nag dafa am loo xam ni Fatou leen fàtte ni doomu aadama bu fekkee ne El Hadj Malick joxal ma sango micro bi jabaram après tey boo waxee sa jabar mu ne la xale yi màgg nañ xale yaa ngi yow heure bi nga war a sees dootoo ko sees parce que xale yi may ma ba nga nekkee xale ba nekk sees bu jot la sees si mënta ñàkk ki la jël ba nga xale bu ndaw ngeen sees nelaw tey baasu nari ñeeru desiwu sees nag laawu sees bu am say lu ma lay faatu xale yi màgg ñëpp baax lu ngeen di sees ma ne sees na ko doy ma ne sees si mënta ñàkk ñoo leen sees waay ba ngay bëgg a dee ngeen nekk ak seeni jabar ñu nekk ak yéen non sees bu temps la
ma ne seet xam nga kañ la. xam nga seet kañ la. bi ngeen di soog a sëy. waaw ngeen di soog a taawlu. léegi boo ak ñaareel doom ak ñetteelu doom. ma dem wuti ngeen toog lu mat 15 ans xale yi màgg. ma dem wuti xale bu ndaw bu may ànd ak moom di seet. balaa ñoo continuer Ndeye lépp lu ngeen di def da ngeen ko war a def par ci secret. parce que tamit bul fàtte ni léeg-léeg dafay am question yu pertinente yoo xam bu rotee fii. il faut que ñu analyser ci wàllu diine. parce que concept émission coow li. il faut qu'un consultant religieux di ci participer. bu dul loolu ci jotaay bi tamit bu leen fàtte ni ñun ñoo ngi toog juróom benn nit. Sénégal nekk 13 millions. te am na ñu ne bitim réew dégg langue bi gën ñu mën a wax foofu ku déglu Fallou Cissé mi jaar fi léegi. ak suñu mag ji ci ginnaaw. xam ne ay waxkat ñi ngi ci réew mi. mais dañuy toog ñun di jàngat ñeneen ñi di jël ji jëriñoo. dama ne satisfaction bi ñuy wax. mooy ku ànd man li ma gëm laay wax. ak li ma d'accord ni loolu la diine wax. am na yoo xam ne diine ko xam ne am na yoo xam gëm-gëmu nit la. mooy ku àndandoo ak nit ngeen am ñaar fukki at nga jël ko wala fukki at ak juróom-ñeent nga jël ko. ngeen àndandoo yéen ñaar ba mu am juróom fukki at. dooleem néew ci wàllu néegu sëy. mooy bu mënee tey balaa mënati bis bi dellu si waat. mbayang soo amul ngoru ànd ak kooku ba mu dee. xaar ko bu yeboo na xam ni. ngoru xaar ko waaw mais Malick da ngay ànd ak moom da ngay ànd ak moom ba mu dee. loolu weddiwu ma ko. bal leen mbay non Ndeye Fatou déglu non da ngay ànd ak moom. ci loolu. nañ ma joxal sango micro bi. da ngay ànd ak moom ci loolu. mais damay wax ne léeg-léeg da ngay ànd ak moom ci wéradi googu dinañ toog sax lu tolloog maanaam 5 ans. yoo xamante ni yow daf lay leer ni ku góor kii mënatul dara. nga toog ci 5 ans yooyu di libali. nekk ci di lijjanti di toppatoo léeg-léeg sax nañ ma baal nga dem wuti ji ay aphrodisiaque. léeg-léeg nga baxal jinjeer léeg-léeg lu nekk nga def ko parce que bëggoo mooy yàlla te bëgg ngaa yem ci moom. ngay dund ci loolu ba yàlla ñëw moom ko. waaw xale bu ndaw mi ngi ci koñ bi. gaa mag nga ko. waaye nag nangu na ñëw takk la. nga am ci moom bànneex bu toll ni xëy na peut-être la nga manqué woon ci sa borom kër yaa ngi koy am ci moom. li ngay def mooy su bëccëgee nag dañuy wax ne góor gu la bégal gu ne. te nag jigéen ji ko wax ak ji ko waxul ah ku ci sa borom kër bégal gu ne guddi boo xëyee suba yéene nga ko cadeau. mën na doon sax bëccëg gi nag. waaw mun na ne ça dépend. ça dépend ci situation bi voilà. yooyu il faut que delloo si waat ko ba léegi suñu culture ñu ko mayul dañ koy fàtte. mën na nekk ci bëccëg ne rek bu guddi gi xaajee. waaw mais mën na nekk bëccëg ne nit mën naa ànd ak soxnaam. jërëjëf l'islam da koy daganal. ah oui d'accord naa mais damay wax ne ku sa borom kër bégal boo nee cëpp say tànk. waaw saa yoo xëy rek yéene nga ko cadeau. cadeau bu baax sax. léeg-léeg nga romb basin bu rafet. am na ko mën na ko. waaye du ma ko jëlee ci poche am ci li ma am ci laa koy jël jëndal ko ci mbubb mu rafet mu sol. waaye mais nag léegi soo ko defee. ñu ne moom day wut na gonem gu ndaw bi jëkkëram dee barki dem boo njaay la. du ñu gis sax ñetti at yi nga toog muuru ko ñaawlu ko waaye itam li nga néew doole amoo ko la jàppale ak li ngay bañ a mooy. dañ naan wut na borom këram daal wut na gonem gu ndaw fi mu ne xanaa gisoo waa ji ndaw ñaw ba de moom moo koy jëli ginaar yi bu la rombee fii. léeg-léeg yooyu problème yooyu des fois dafay metti góor ñi. bien que jigéen ñi am nañ ci part parce que nag léeg-léeg nga jëkkëri ndono nga toggal ko loo xamante ni doom yeey xolli soble si doom yeey nokkos doom yeey roof def yëpp te buñ ca lekkee suba la ginaar ga des ay càmpoor ñu xusal leen ci def ci biir mburu yi ñu dem jàngi école des fois dafay am loolu ànduma ca yow jigéen ñi dama mbayang jigéen la waxee li xam nga mu wax sango loolu ànduma ca yow sango ah kay ànduma ca yow dinañ ñëwaat léegi laa bëgg a ñëw sango ñëwal géew xam nga bu ñu toppee bànneexu àddina bi dañuy perte suñuy valeur bi mbayang di doog a door émission bi dafa wax affaire veuve jigéen ju jëkkëram génn àdduna ak ka ko takk. waaw boo sëyee ak nit ba màggat wala ba mu génn àdduna ngeen am ak njaboot beneen sëy boo ca tegaat da nga ko war a def ngir jaamu yàlla kese. parce que boo jiitalee dooley ku góor ki koo àndal di nga ko bàyyi te boo moytuwul. di nga masa def loo nga xamante ni si sango dagguma la foofu day fekk ku jigéen ki man booram. waaw may ma tuuti rek ma eggale ndax waa ji bàyyi na fi pension bu baax. may ma tuuti rek ma eggale. dépense beeg lépp mat na te xale yi commencé nañoo màgg ñu ngi foraat dindi ci kër gi. loolu ci laa jëm si kon jaamu yàlla ga la koy waral mooy. xiifatoo maratoo rafletoo waaye la ko waral mooy kawlal ba. loolu ci laa jëm si. voilà boo jiitalee loolu. waaw boo moytuwul da ngay dem ba dootoo ko mën a nëbb. te yaa ngi yor sa njaboot ci biir kër gi. am na cër boo nga xam ni. war nga koo jox sa njaboot
ñi nga xam ni seen baay dafa wan àdduna ginnaaw yow sëy boobu yow veuve bi jaamu yàlla nga ci war a jublu mais waratoo am bànneexu àddina boo ciy seet loo ci wone boo moytuwul àddina dina la ŋàbb ñaareel ba mooy dinaa ñëw ci ki nga xam ne moo takk veuve bi yow mi fekk ku jëkkëram génn àdduna nga takk ko waaw bu ko takk ngir alalam parce que alali jigéen góor waru caa defum xelam jigéen dañu ne dëkkal ko dëkkoo ko yow yaa ko war di defal loo am bokkal ak moom lu mu am bàyyil ak moom loolu la ñu wax am na solo njaboot ga nga ko fekkal itam na nga leen muñal te yàlla rekk tax ak seen baay ba ca àllaaxira ndax boo ñëwee kat cër bu la seen yaay mën a jox nga abusé ko ba tax ngay sonnal doomam yooyee nga xam ne moom la ko jëkkëram bàyyi loon boo moytuwul bu ëllëgee di nga mas a ñàkk cër boobee am na solo kon ñaar ñooñu loolu mooy li leen war am na solo ñetteel bi mooy jigéen joo nga xam ne bànneex moo la indi ci sëy boo moytuwul sëb sëy du sori parce que boo duggee ci biir kër gi ñaari saaku nga fay fekk benn bi kaani la def benn bi suukar boo ci lekk ba ca des di nga ko foocal say doom boo jëkkee suukar si say doom ay ball puy de la ñuy doon boo lekkee kaani gi bu say doom ñëwee tekki nga am jàmm am na solo jërëjëf te li jigéen bëgg ci néegu sëyam Sango jërëjëf jëkkër mënu ko jëkkër mën na la dëkkal ci néeg fexe ba fi ngay tëdd du la jàmm di la xottil ay yére di fanaan ak yow ni mu ware waaye yoonu màkkaak armoire bu rafet ak yooyu yëpp muñ ba sa doom ñëw jëndal la ko moo gën a neex bàyyi leen góor ñi ngeen di teg lu ñu mun am na solo Soxna Mbayang am na solo Soxna Mbayang baal ma li Sangomar wax neex na ma trop waaw mais xam nga muñ googu lu ci gën a metti lu ci gën a metti nee na lal yeeg armoire yi da ngay muñ ba sa doom màgg jëndal la ko waaw ndeysaan da ngay toog di muñ ba xale yi war a màgg rek fekk na boobu naqar bi xajatul ci xol bi ndax nag li nekk ci oom ba di ko diis li nekk ci xol ba di ko diis bu nekkoon ci oom buntu kër sëñ Mbay Njaay gol bi gi dañ koy rang ba mu fees waaye kenn du wér dëgg la nga toog ba yàgg nit ki jekki-jekki xol bi explosé mu ne ba mu dee moom ndaw si waaw bàyyi fa doom yi waaw léegi gis nga lal bu rafet boobu nga doon wax ak yeneen xor ñoññal bi nday ji doon dund doom yi la koy continuer di leen ko dundal indi jeneen jabar ju ndaw fataat ci biir kër gi commencement dundaat dund bu bees weekend bii di ñëw mu ànd ak moom dem sali bii di ñëw mu ànd ak moom dem ngapparu bii di ñëw mu ànd ak moom jëndi jaboy bii di ñëw mu ànd ak moom duggi keccax xale yi nag moom dootuñu sañatee wax ndax ndaw si mooy buur mooy bummi waa foofu ngoree di fan ngeen ko fa placé may leen ma tuuti tàcc leen ni waay may leen ma tuuti mami loolu moo tax loolu moo tax c'est que mami vraiment da ngay atte benn góor yow may ma tuuti benn góor ngay atte ci góori Sénégal góor ñëpp nee nañ ñoo yem benn góor ci góori nee nañ góor ñëpp a yem paanu kàdd lañ de bu ci bënnuti dangaa koto bo nee nañ góor ñëpp ñoo yem mais góor ñi paanu kàdd lañ de Elhadji Malick bu ci bënnuti dangaa bëggoon naa leen a laaj leen Ndeye Fatou dinañ ñëw insha allah ñu kaleel ma suñu reportage ñoxo fekkee ñu baax la sàkk ñu dëng ñi booy see émission bi li ko tax a jóg mooy seet ñi nga xam ne nekkuñu ci yoon ñu fexe ba ñu tegu ci yoon incha allah loolu moo am solo loolu moo am solo dinañ ci ñëw tey nag bu ñu demee ba ci jeexitalu émission bi incha allah dinañ ci ñëw ci loolu nañ ma kaleel beneen élément bi ñu jàllaleel ma ko waaye entre temps bëggoon naa ñu waxal ma ci jigéen ñi nga xamante ni seen jëkkër day dee ñu wàññiwaat seen i at ñu ngi ci marché yi ci sëru nocc yi ci façon cuuraay yi bu nekk ñu utal leen tur wut ay sër yu kii waa Mbayang te xale yu ndaw yaa ngi ci kër gi ñu seetaan élément bi ba noppi ma mi ñëw ci loolu jigéen ñi li tax ñu taamu xale ndaw yi maanaam xale ndaw yi fi ñu mën a yegg jigéen ñi xam nga rek liñ soxla ci xale ndaw yi la nekk moo tax am nañ ko mais xam nga rek gone ak mag bokkuñu du benn mag mu dem ba war a jeexal kay ak gore goo xamante ne si moom macha allah moom boppam moom yaramam bokkuñu mag ñi moom mooy loolu xam nga rek nelaw rek lañ fay nekk. rek nit ku nekk sa bëgg-bëgg rek waaw di sëy jeunes yi ak paa yi yëpp benn lañ sëy daal na nekk sëy bu baax rek sëy bu barkeel rek sëy boo xam ne bii rek ku nekk da ngay muñalante yaa ak sa jëkkër ku ci nekk mën nga muñal sa morom rek buñ ko dee muñalante rek bu soobee yàlla sëy bi moom du am benn problème. pour man ba demee bay tag da ngay tag koo xamante ni sa morom la quoi waaw voilà ngeen mën a dund ko ni mais tamit boo bëggee doon xale bu ndaw pare tag koo xamante ni mat na la tànd wala mat na la yaay non c'est pas normal loolu moo ànduma ci man. en général li jëpp mooy xale yu góor yi yooyu koy waral mooy comme nga gis ndaw si day am moyen tam na si ñoo xamante ni yooyu lañ bëgg
te yaakaar naa ni bonul daal bu dente ni jigéen ki nangu naa sëy bu dee sëy rek moo tax bu dee sëy moo tax te yàlla rek a tax pour man bonul ndax suñu prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na soxna ñoo ko magoon bu dee yàlla moo tax amul problème waaye bu fekkente ni comme âge beeg yooyu vraiment dina la yow mi góor ba amul contrôle sa bopp dëgg ndaw si tout le temps moo lay ëpp mucc daal te yaakaar naa ni bonul daal pour man bonul waaw bu fekkee ne da ngay xool maanaam bu fekkee da ngay bëgg a sëy ak sa morom moo ëpp mucc ku góor ci ndax moo la mën a dimbali ci lu bari waaye yaakaar naa ni góor ñi koy def xëy na lu yomb moo la si dugg am ñoo xamante ni moyen bee tax ak yooyu waaye tamit bonul daal. ñoo gën a xam sëy quoi ñoo gën a xam lu nekk ci sëy parce que ñoo njëkk a dugg ci sëy quoi noonu la demee en plus ñoo gën a côté sentimental ak côté poche ak affaire yu bari maanaam dañ la ci dimbali quoi parce que boo nekkee xale comme nga nekk jeune bëgg dara wala xam nga soxla dara wala am loo bëgg am foo jëm ñooñu tamit mën nañ la si jàppale waale quoi parce que affaire u sëy loolu la quoi ku mës a nekk ci ménage ak ku mës a nekk ci ménage waaw du benn quoi. facilité biñ ci gis la rek facilité parce que c'est la vie facile parce que femme bi a tendance à se dire que ne kii de bu mu rëccee du ma am keneen donc il faut que ma toppatoo ko jusqu'à nga mu de préférer sax nga dilater bàyyi xam nga arrêter tes enfants pour t'occuper de ce monsieur bi nga xam ne encore keneen ak keneen mun na ko am comprendre nga. Tu vois, mais c'est ce qui se passe les gars à Dakar, c'est ce qui fait, il y a tellement de femmes. Les gens, surtout les hommes, ils préfèrent les femmes divorcées. Xam nga ka nekk fii di ut kenn ki nga xam ne à tout moment tu as la main dans la poche pour di ko jox ils préfèrent femme boobu di ko defal lu nekk te léegi c'est ce qui se passe quoi. li ma ciy dénk jigéen ñi mooy c'est que ñu am foi dëgg la que yàlla moo wax ne jigéen da ngay nekk ci buum mais nga ut ki nga xam ne daf lay day jël charge diine. mais pas mu jël charge ba neex quoi mais bu jëlee charge diine rek moom dina la uuf sa njaboot mais bu buggee jël charge ba neex rek jigéen gi dina ko defal lu nekk bés bu ko mënutu la mu seeti moromam. jërëjëf gis ngeen ko élément bi noonu nga xamante ni noonu la tëddee micro trottoir bi askan wi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk joxe nga sa xalaat ci li nga xamante ni. moo jëm ci li ñuy waxtaane wala sëyaat ak xale yu ndaw yi la ñu bëgg ak mag ñi la ñu bëgg yooyu yëpp dafa nekk mbokk wax na ko ci biir sax ne ça dépend rek ci li nga xamante ni moom nga choisir waaye nag ndax dafa war a tax nga wàññiwaat say at jëndi sër yu ndaw yeeg cuuraay yi ñu wutal leen ay tur defar coiffeuse bi chargé ko ba mu fees xale yi dugg di ci yem ku ko ñemew la ngaa ngi tam boo delloo ci sa biir nekk di nga xam ni lii la sama yaay nekkee te sama baay mosu koo mos ñoxo looy wax ci loolu parce que temps bi léegi mu jeex. xam nga nemm li joo xam ne dañ la koy nëbb daaw ko gis di la taalal goowe gu bari saxaar gii goowe googu sax mën na laa rey nga dee ñu indi la cuuraay loo xam ne ak ay kii loolu mën naa rey góor gu ne léegi loolu il faut ngeen seetal ko yéen ñii waaw mami loolu il faut ngeen seetal ko waaye goowe di nakk sax moo tane waaye ñun mënatu leen ñoo nakkal du ngeen ñu nakkal ndax nee ngeen ne ay màgget lañu waa màgget nag moo xam ne day tëdd banku rek. tey léegi mën naa commencer dëpp sama veste bi wala ma xaar ba ci kanam. déedéet bala ngaa dëpp veste bi nañ ma joxal kii kàddu gi ba pare. parce que daanaka léegi ñu yegsi ci cëppaandaw gi. su ko defee nag ñu daal di changer mbir yi nag jéem a seet la cay njariñ ñu génne ko sikkus góor ñeeg sikkus jigéen ñi ñoom ñëpp ñu ànd d'accord ci sama sëriñ. soxna Mbaye jërëjëf tey def nga thème bu am solo. merci beaucoup mais fi ñuy duggee mooy que sànq dañoo wax ni. soxna maanaam sa jëkkër day faatu. ci koñ ba wala am keneen koo xam ni dalay daal di takk. du la xàmmee nag du xam ni si koñ bi nga dëkk ba moo tax mu takk la. dina génn ak yow ba takk la ñu ne ko pourtant diwoo ko takkoon. xam nga loolu tax du ko xam jamono ji muy téeñi dafa dugg ci famille claire muy sii claire suba claire comprendre dugg ci projet Z ak top Z. ci jamono ji muy téeñi ci lay leeral. daal di wut seen pot yu ndaw waaw moom lay dendal bu génnee ginnaaw daal ñuuloon bu génnee kenn du ko xàmmee waa ji dëkk ca koñ ba xàmmewu ko ba tax mu jël ko takk ko def ko ñaareel wala def ko ñetteel. kon mooy wàññiwaat at yi may wax mooy wàññi at yi nga dugg. koo ci laaj carte d'identité li tax du la ko bañ a lu tax mu la koy bañ a jox. mooy dee bañ nga xam at ba koo ci laaj mu la carte d'identité ba réer na. ñaareel ba li tax góor ñi commencé faatu. waaw demal trésor dama am gan gu jógee Mauritanie ñu jaar trésor. waaw ma xanaa fi mooy banque jigéen ñi.
man ko lu tax mun ma jigéen ñi rek laa fa gis parce que góor ñëpp dee nañu. xam nga lu leen rey. lan moo xam nga lu leen rey. xam nga lu leen rey mbéy. lan heure laaj ya. heure laaj. heure bi ñuy xam laaj lu jigéen ñi xamul. mooy da ngay wàcc. sonn lool. xiif lool boole gëmmentu xuloo ci société ba soog a yegg si. ñun la facture bi ñëw na. gaz bi dafa jeex. ceeb bi jeex na. est-ce que xam nga ne ndox mi suba lay ñëw. waaw coupé nañu. fit bu yàgg a dem day gàttalum fan. day gàttal fan. ñaareel ba sama jigéen maam yi dafa wax ni. waaw nit ñaa ngay dem ci église ba. suñu mbokku chrétien yi. jàkka ja suñu mbokku jullit ya. mais nit ñaa ngay dem ca pot lampe ba taxaw ci pot lampe wax bu juboo te nit ñaa ngay dem ca jàkka ja église ba te juboo wuñu. ñu ngi leen fay may te bëggante wuñu. pot lampe laay caméraman yi ay naan nit la ñu xam na li ma wax. am na solo. ñaareel ba. mooy da ngaa wax waxi ji jinjeer. jinjeer. xam nga tax góor ñi teel a tële. mooy dañ lay takk. ak seen njeeñ. waaw dañ lay takk. bu ñu la takkee nga commencé ko defal si jinjeer. 1 an 2 ans nga arrêté ko. yaram ba ak deret ga tam lu si jinjeer daal di lànk ndax médicament ba looloo tax. jërëjëf soxna Mbaye merci beaucoup. loolu moom pure vérité nga wax kon jigéen ñi maanaam ci ceetal gi daal dinañ fexe ba mu baax bu ñu demee ba miin ba am ñaari doom ba nga xam ne réegu nañu dootuñu créer dara parce que xam nañu mënatoo leen génne ci kër gi loolu am na solo mami foofu amoon loo fa teg de. dinaa am dara lu ma fa teg. mooy lan. mais dafa am nag fu ma bëgg a ñëw mooy fi ma ñëpp xam. muy lan. ndax dafa am lu ma la wax ci début bi may nuyoo. waaw parce que mooy dama ne la ku wat fakk bi nga doon xamee nag ñu fakk la. dëgg la te man bugguma ku ma fakk. ñemewu ma dëgg de. xaw ma dëgg. mënu ma dëgg itam. waaye dinaa jéem a ànd ak fu dëgg nekk ma wuuti ko. Mbaye ak man sama liggéey dëggantaan du présentatrice su télé ni rajo. gaaka maa ngi wal fajri. te ci biir loolu Mbaye ak damay ñaan ñi nekk ci salle bi ñëpp ñu tàccul ma Mamadou Ndoye Bane. dëgg la jaar na fi. parce que tey balaa sama xol doon neex dëggantaan danga ma koy tegal fii ñu jàkkaarloo dëgg la moom ak Baara Samba Linguère samay booy lañ nag ci man la ñuy jëlee ay cours mais d'accord naa ndeysaan lu bon luñ ma ca wax nag dinaa ko lijjanteeg ñoom ndax xam naa leen dëgg la ba tax na ki la jël xool la ba seppali la ne la yow da nga war a wax ñëwal wax Mbaye ak man dama am nattu wax mais sama buntu kër laa ko yemale woon booy xool ñii ci ginnaaw nii fans club mami lañ bu pédagogue HLM Grand Yoff ak Anne Maris ñoom laa daan làngal di wax ba mu dégg ma ne ma kaay wax 2 ans mu di ma jox micro may wax li may metti li may mën wax ju metti li may mën wax ju ñaaw la xam na si dara laay njaay xam na si dara parce que su may wax man ci digg bi laay jaar ndax damay wax ma ne du ma wax kenn ne la Mouhamed ak lay nuyu te yóbbooguma sama yaay màkka dëgg la maa lànk nit ki boo koy wax ko dëgg dëgg la picc su bañee dégg dafa ñalluk suux te man gisuma leen lu ma fi denc lu may jaral bañ wax dëgg gi dafa am li ñu wax wàññi at yaa ngi fi nangu démb nangu bañ démb nangu tay mi ngi fi ki la yàlla booleel ba dara dul dara góor ñi xam nga lu leen rey ku ci xuloog maçon boo paree dee ndax dañoo sonn yéen a ñu rey waaw boole ko ñoxo fi mu nekk nii ñun ñoo leen rey moom fi mu nekk nii ñoo leen rey ñoxo taxawal max la xol bu ca yéene ñëpp na ma may tuuti ma ñëw ñoo leen rey mais moom d'accord na parce que fi mu ne ñu ngi ci jeexitalu émission bi moo tax faaw ñoom di génn seen sikk Mbaye ak la waral góor ñëpp dee li tax ma ne xuloog maçon boo paree dee waaw saaku ciment dafa seer waaw nga bëgg cee jënd ñaata tonne doo ko xam pare xuloog maçon bi xuloog ki la jaay terrain bi location ko metti nga nekk ak nday nit ki du ngeen mën a def mu yenn ci bureau ba naan oui monsieur ba tëdd jot mu war a soxla paanu manucure pédicure ak karité bëgg a fanaanoo oui madame ak ngeganaay lu guus ba bët set ak ngeganaay lu guus am na solo ba bët set mbàjj mu forox léeg-léeg ngeen ba bët set xanaa xamoo ne ñi ngi wax ñu ne góor ak kengoo leneen ak leneen nañ ma baal ci tur bi xam nga lu ko indi mooy du tële de lan la dafa am benn kàddu boo xamante ne day damm siddit waxuma laa yomme da lay paralysé loo yéen a ñuy wax te ñun jigéen ñi ñoo koy wax muy ban waaw yéen ne gees ne la jàkk ne la xamoo sa bopp wax ko ku góor damm na sidditi góor lu ne ci moom ba xamul boppam yow yaa xamul sa bopp yow mi bàyyi ñëpp ñëw topp moom mi xamul boppam tàcc ko waay
ànd naa ak yow. am na solo mami. ànd nga ak ñun de. dinay ànd nga ak ñun. yéen de xam ngeen ne ñooy seen kilifa. yéen ànd ngeen ak ñun. bàyyi leen ñoom dañuy tàggoo waale. musoo Mbaye musoo. léegi suuratu nga. waaw non xaaral may ma benn bi may tëjee. ba nga dalee wax ba nëgë ni. musuloo dem marché. waaw musuloo xam lu ginaar di jar. waaw tey Alaaji ñëw nga daal di dem te da nga koy wutal tur bu bees. waaw kee moom Laay Njaay nga koy woowee. wala Alaaj Touré wala bàcc. mais ki ñëw da nga koy wutal baax yaay. ñàkk sikk rafeti ndey. wala ñàkk sikk. gore yi jigéen. wala nga daal di koy wutal ñàkk sikk wala àjjana wala leneen. wala gis texe. waaw yow sa gis texe raw na la. wallaay raw na la fa nga waroon a jaamoo. billaay dëgg la. ndax nit ki buy wut li ñuy wut ñun c'est éphémère. mi ngi noonu. dañ ko war a wut ci benn temps bu gàtt. parce que daf ñuy rëcc ku gis sa sangu jaamul lu ko may nga raw la. te ñun jigéen ñi temps bu ndaw la ñu am ci àdduna. am na solo parce que diggante jànq bi. am na jéeg bi soxna si dara daf fee xajul. dara xaju fi. ndaxte foo jur ñaari doom. waaw màgget nga fa. jërëjëf ñi dugg ci say 97 ak nag ni am nañ fukki at ak juróom nangam. Mbayang mal joo gis ju ne mu tay ndayam jigéen ñi nañu dellu si waat ci suuf te xam ne góor ñi ñoom la ñu yàlla booleel te ñooy suñu. am na solo Ndeye Fatou lan nga indi ci loolu. dama ciy sànni ñaari kàddu. waaw ndax vraiment mami li mu wax dëgg la. dañ doon waxtaan ku ne war a génne li nekk ci yow. ndax dafa am ñoo xam ñu ngi ñuy déglu te waruñoo féete ci suñu bopp. ba duñu wax leneen li am ci ñu ngi dund lu mel noonu. ñu ngi dund lu mel noonu. dëgg la jigéen ñi ak góor ñi jigéen ñaa ngi ci réew mi góor ñaa ngi ci réew mi mais nag bari bokkul. am na jigéen ñoo xamante ne dara du leen changé. man de bi ma ñàkkee sama jëkkër ak léegi. yaakaar naa ne beneen jëkkër dootul taxawati rek. ba ma teg la ba ma xool la fa ma xooloon sama borom kër. parce que sama borom kër dafa ma jël ma nekk xale. ñu nekk maa ngi moom. déggoo. ku nekk dégg na way ma way Mama Mbaye. waaw ñu am njaboot. nekk nekkin wu rafet nag. xuloo du mën a ñàkk parce que boo nekkee sa borom kër. leen saa yi il faut. bañ ak làmmiñ il faut bañ di ñëw làmmiñ di ñëw. waaye allah kulli xàllin kenn mënu ci dara. kooku bëggeel gi ma bëggoon. su ma musaana guddee àll daf may xaar. ci biti lay toog di ma xaar ba keroog may ñëw. dëgg la defe na ni woon man rek maay dox ci àdduna. heure bu ñu ma musaana interview dama naan man maay benn bu gën ñaar gën ñett gën ñeent. du ma dem te tàgguma Mama Mbaye man de du ma dem te tàgguma Mama Mbaye. billaay du ma wax te tàgguma Mama Mbaye. man daal du ma jëf te tàgguma Mama Mbaye. Mama benn Mbaye yaaya maalo be birangaan. Mama Mbaye. aduna ko bele jeere. waaja dem na. Ndeye Fatou Ndiaye jërëjëf. jërëjëf. yàlla ko yàlla dama bëggoon ni jëkkër benn lay doon. wallaay dëgg la. mooy bi la jël bi nga nekkee xale ngeen àndandoo. man sama jëkkër daf ma bëggoon lool. bu ma masaana toog ak samay xarit dama naan leen maa leen gën jëkkër. ndax li ma leen gënee jëkkër sama jëkkër dama bëgg ba ma sentir ko Mama Mbaye yàlla na yàlla sere li yaxam. waaye jigéen ñi. waaw jigéen ñi Mbaye. waaw ñu ci bari dañuy jël jëkkër def ko morom. dëgg la te jëkkër du morom. sang la jëkkër sang la. ndeysaan. xam nga ñu bari seen jëkkër day dee. duñu gaaw am borom kër. duñ ko nangoo xam nga lan moo tax. ki nga nekkal bi nga nekkee xale te àdduna juróom-ñaar nag barke Cheikhul Khadim Mbacke jëkkër ju dee moo gën a metti ci lu yàlla sàkk. dëgg la man heure bu ma demee dëj ci jotu ndalaay toog naan ko laay la laa ay waaye lu ko daloon dama tiir li mu nekkee. waaye ay jigéen a ngi fi nag ci réew mi faaliwuñu seeni jëkkër. du ñu def lu baax. ña nga toog benn place lu ñu jàppale seen jëkkër. lépp seen jëkkër leen koy def. jël ko ber ko sax ci benn nekk. te lépp loolu ku koy def ci réew mi da ngay feeñ. am na solo gis nga bu la sa jëkkër wanee ginnaaw ren ba déwén. am na ñoo buñ ko gisul ci yow rek yow yaa ko dox. bu ñu lalee la da seen lalu dara bu jëkkër rek. ganay ñëw ci kër gi. dëgg la su paa bi xasee ba retraité. mais Mbaye nga dama am nag sikk bu ma am mooy émission jàmbur bu ma dem. dinaa ca yokk rubrique wala dinaa fa bàyyi thème bu ñu war a commencé waat. waaye Mbaye ci biir loolu yëpp bu ñu koy waxtaanee ba pare. gone yu góor yi gone yu jigéen yi muy sama morom yi ci kër gi. nañu may seen ndey yi nga xamante ne seen papa yi dañ fee jógee tamit.
ñu am ku ñuy wéttalikoo ndax xam nga lu tax Mbayang su guddi jotee yow ku góor ki nga xëcc sa buntu laf yaak sa jabar yow ku jigéen ki nga dem sëy wala nga xëcc laf yaak sa jëkkër wala nga tëj li ma benn mère ne mam yàgg la wax ndax bi nga waxee doom ci laa xam ne ndekete yoote gone yi ndeke dañuy fanaanee wax téléphone mère bi neen daa yaakaaroon doom ji daa amee rab day fanaanee wax ndax da koy dégg muy wax di yuuxu ba bët set bi mu déggee ba ne dañuy man la malli ci la mère bi ñëw taxaw déglu ko mu wax bay toll ci yuuxu mu ne ko bu yeggee ma toj gone gi arrêté léegi nag yow ak loolu yëpp nga bëgg cee nekk di ci xëy di ci gont ba taloo yow li nekk ci biir kër gi nañu dimbali waat góor ñi tamit parce que nit ki nit la mu ñëw takk la ca ba mu mënul dara wax nga lu am importance ci njaboot gi ñu bàyyi seen yaay yi am ñu leen di wéttali parce que bari na ci ay yaay yoo xamante ni tey dem nañ ba mujj màgget nañu te seeni dooma leen ko wax bu la keneen takkee ma xaru du ma nangu keneen dugg ci biir kër gi kenn du ko xebal jàngoroom ndax moo koy rey dëgg la Sénégal ñaari yoon rek la ñuy fàttalee ko xorom ci lekk su wexee mbaa su manqué mais doo dégg mu ko ñu fàttali ko xorom te moo ne xorom ma ko yor cin li dëgg la te Mbayang gis nga ku la yéene booyal du la soññeel waar mais nag nañu dimbali maire yi bàyyi leen ndax xam nga lu tax gis nga guddi jot nga tëdd Mbayang jël sa loxo bi nga ganaayoo ko ci beneen loxo wax ne ko dama ne mu tontu la Mbayang ménopause dafa metti tàngaay wi ci nekk dafa metti da nga gis maire yi dañuy summi seen dàll yi di dem di wër karaw bu sedd buñ ko teg di jënd glace di ko teg pourtant bu ñamoon peer ñoxo ci seen wet ne ko dama ne mu ne ha ñu tontu mu wax mu ree mu bu ñu xëyee lu ñu def mu sedd jërëjëf ñoxo lan ngay tàggoo ma ne dafa am lu am solo xaaral ñoxo jeexal parce que yéen yéenay tàggoo am na lu am solo mami macha allah yàlla la fal la dafa am ci ay jigéen ñoo xam ne ñoom itam ba seen borom kër faatoo ba nëgë ni bëggatuñu keneen dëgg la barke yonenti yàlla moom dëgg la man day gis naa ci koo xam ne madame Chérif Diallo mii nga xam ne jigéen la Chérif ba mu deeg léegi yàgg na mais nee na soxlaatul beneen góor ci àdduna parce que fu ko Chérif féete woon ci yërmande parce que góor dina la féete fenn ci yërmande kooku moo bëgg a ñaawlu waaw dina la di nga ànd ak góor mu jël la ci xale yërmandeem ga mu daan doxal sa diggante ak yow sutura sa mu daan doxal sa diggante ak yow ngor ga mu daan doxal sa diggante ak yow te it réew mi nekk doy waar fii mu ne ku def loo dajeel jël loo gis bàcca loo ca am muy noonu te bari na suñu mbokki góor yoo xam ne lan lay won ak lan lay wax nekkul ci ñoom moo tax ñiy trompé doomu aadama yi bari nañu yal nañ yàlla musal ci seytaane te seytaane du dara lu nit kuy dox lii nag ñuy waxtaane ci télévision bi saa su ne dañ koy wax pour rectifier doomu aadama yi won leen ne lu baax lañ ci jublu rek mais jubluwuñ ci dara lu bon dañuy ñaan yàlla yal nañu yàlla may dégg ak topp jërëjëf joxal ma Ibrahima waaw dama dem ci kër xale bu jigéen moo ma woo suba teel man lii nit ñi yaakaar ne mooy sama liggéey yëpp du sama liggéey xam nga lan mooy sama liggéey di jaxase sëy yi nga xamante ne dañu jaxasoo am problème may déplacé wu di dem di leen fekk di régler sëy yooyu te laajuma ci juróomi dërëm jeeg ju ndaw ji nga xam ne dañ leen di soog a takk may wax ak ñoom ci nii la ñuy sëyee te laajuma ci ñaar dërëm ndax ci télé laay wax te 2STV bi macha allah adduna yëpp a koy set dëgg la te dañ may woo fu nekk ci adduna bi léegi bi may ñëw rek ku nekk Danemark laa doon waxal dëgg la ba tax na bis bi ma demee jubóole ji sëyu maire bu am juróom fukki at ak juróom ñaar ak paa bu am juróom benn fukki at ak nangam toog nañ 1 an duñu wax ñoom ñaar ndax ne paa bi dafa dem takki jabari magam joo xam ne mag gi dafa faatu mu dem takki jabar ji maire bi ne ko danga maa xeeb danga maa nawloowut dootul wax ak moom dootu ko fóotal dootu ko defal leneen doom ji woo ma ne ma mënu ma lijjën sama sëy yaay sam papa te yow ni ma la déggee sa làmmiñ bii ni ngay ratatatee guddi gi boo ñëwee rek la sëy bi ma ñëw Mbayang ràcc ci digg saal bi waaw mais père yow nga dem an sa femme ba paa bi woo jabar ji te bi mu koy woo dana ko wuyul mami yow maire bi romb ko fëñal te da nga leen di xool xam ne ñi duñu ay xale mais Mbayang sëy boobu jour toog naa fa ba 1h du matin di ko réglé ci weeru koor gi Mbayang sëy boobu bi ma ko réglé wee ba pare ba génn di dem maire beeg paa bi gunge ma ba génn jàppante seen ñaari loxo keroog su ma fa yemoon Serigne Touba xam ne sama àdduna la da ngay fier yàlla na ci yàlla defar ndam Ablaye sa kàddu gu mujj man na sama kàddu gu mujj dama koy jël par exemple bon jàppale jigéen ñi parce que li ñu wax yëpp c'est bien beau mais aussi ni dund na ci këram loo xam ni daf ko suturloo ba ki mu nekkoon bi mu demee lu mu am jël dëgg la ku njëkk a présenté wu mu nangu ko sutura nag la téye woon ànd ak njabootam di dund loolu di naqar goo xam parce que mënu ko exposition mbedd mi parce que jëkkëram la mais li mu dund ku mu ko xoon ku ne nga mere ku mu nekkaloon dëgg la yaa ngi dégg donc keneen bu ñuy takk ko wan ko loo xam méngu nag ki fi nekkoon li mu doon def mu wan ko loo xam dafa la ko woon kële mais lépp na ko def ci biir sutura
na ko def ci biir te yaraanga boo xam ne par exemple kenn du ci meer parce que xam nga sëy dafa nekk lu diis dëgg la nekk lu doy waar donc comme ni ñu ko waxee fii ci débat bi ñu commencé ba léegi yëpp suñ koy def war nañ ko seet suñ koy def war nañ ko seet parce que ñaar ñoo xam ne ñu way dencante te kenn xam kan moo ci jiitu sa morom rafet na ci par exemple que boo ci dugg nga suur ci yàlla comme ça waaye ni waxee sànq ci ginnaaw nee na sëy boo dugg su la yàlla taxu rek duggatu sa sëy ba baaxatul jërëjëf te comme dañ nekk dund société boo xam ne yàlla daf ñu may ñu dëkk ñeenti jabar jigéen bi ñëw sóoru na ñeenti jabar comme da nga dugg sëy boo xam aussi tamit sa bakkan mën na caroon gëmmal ne boo fa génnee jigéen boobu soo ko mënee dimbali mu toll ci benn âge bi da nga ñaanal yàlla may ko mu teg keneen tey ko koo xam ne par exemple dina gërëm soo tuddee su mu mën a ñëw ñaanal am na solo am na solo El Hadj Malick soxna Mbaye jërëjëf xam naa mami tey naroon naa ko rentré mais dama ko mujj baal parce que itam nag wax na lu am njëriñ dëgg la soxna Ndey Faatu nag ñu ngi lay sant di la gërëm mais maa ngi wax ni mam Mbayang bu caaxaan jeexee dëgg des jigéen ñi yemuñu loolu na ko ñëpp nangu nañu xam ni tamit dund ak ndaw wute naag dund ak mag mais ndekete loolu du bànneex du xale bi du mag mi bànneex jëflante la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen soxnaam si mu njëkk am xadijatu la tudd am na ko ba mu xëy génn àdduna mosu koo wutal wujju xadijatu sëy na ñaari yoon ku mu sëyal kooka dee te am na fa doom yonent bi jël ko làq ci moom am ak moom juróom benni doom takk xale bu ñu tuddee Aïchatu tëdd ga Aïchatu benn bis Aïcha jël poojam yonent bi jël boppam bu tedd ba teg ci pooju Aïcha xale bu ndaw 9 ans yonent bi tëdd Aïcha jël loxoom bu tedd ba teg ci bopp Seyduna Muhammad di ko dawal ci yaram rasulullahi ba yàgg xel ma ne yar ci xadijatu mu ne ñokket ne ko li nga may def day dëgg dëgg mbégte la xale bu ndaw nga waaye sama xel dem na ca sama màgget ma xadijatu Aïcha mer keroog poñe Seyduna Muhammad ne ko kayfa tazkuru ajuzan min ajaishi Qurays nooy fàttali ko màgget moo xam ni bi nga ciy jot sëy na ñaari yoon ku mu sëyal nga dee am na fa doom nga jot ci xale bu mel ni man amagul fukki at ak nangam wëlbati ku waat teg loxoom ci sa yaram di la raay amoo looy adduludul di fàttaliku màgget yow yàpp nga ma ci waxin rasulullahi ne ko ma abadalanillahu xayran minha yàlla du ma jox mukk jigéen ju gënati kooku mu ne ko lu ma la defal lu ma la defalul mu ne ko amanat ni is kafarani naas ba ma àddoo màkk ne yàllaa ma yónni ñëpp a weddi moo ma gëm wa saddaqani is kazabani naas keroog ba may wàccee alquran iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insana ñëpp a weddi moo ne yàlla wax na dëgg wala yemu ci loolu wa aataani maalaha is xaramani naas demoon naa ba màkk bi ma wootee ni yonente laa yàlla ma yónni ñëpp ne buñ ko jaayati bu mu dugg ci bitik moo doon yëkkati dépense di ma jox ba mujj xëcc ci ay compte banque am yëpp def ko ci sama chéquier teg ci sama toile ne ma dema jox dépense kenn du xadijatu mais kenn du sayduna muhammad jigéen ju baax jigéen ju baax góor gu baax lay ànd mais nag maa ngi wax lenn dégg naa lu ñu fi wax gis nga màgget na jëf yëfi màgget xale jëf yëfi xale dem ba màgget man dem naa ci benn kër fekk maire boo xam ni ngeen baal ma li mu takk fer yi ma ngay wadd ci suuf muy for ma ne ko lii nag maire mu ne ma doom dama ëpp te damay doog a dugg ci sëy bu bees ma ne ko maire jaru ko defali fi mag rek mais nag maa ngi fàttali ni ñu ngi fi ñëw nag ànd ak tey association bu El Hadj Bakar Diagne muy 313 di El Hadj Bakar Diagne ñii fi ñëw ñëpp jóge Thiès moo joxe paas yi yëkkati ànd ak Cheikh Ngom ak njabootam gi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñu ngi koy gërëm moom El Hadj Bakar ak mouvement 313 yëpp jërëjëf am na solo li ñuy def mooy gis ngeen ko waxtaan wi du yem 1h30 yi sax wala 1h20 yi dafay nekk loo xamante ni du doy waaye nag ni ñu koy defee rek weer wu nekk dinañ jéem a ànd ak yéen ci lépp loo xamante ni dafa ñeel seen biir kër te ñu koy coow wala penc mi li ñuy def mooy Njawar sa question réponse góor ñi ak jigéen ñi comme ni mu koy defee rek jigéen ñi xanaa mami mooy doon seen porte parole parce que mami de boo koy laaj danga koy laaj ne ko faaja maaja xaw ma ay ca bokk léegi mami waaw kan mooy président Sénat jamono ji fi ñu toll nii monsieur Pape Diop la mais dañ koy tas parce que Sénat tas nañ ko actuellement ndaxte mënu leen waaw Sénat moom tas nañ ko foofu moom d'accord naa amul président jamono ji non kay doon président Sénat kay ka bàyyi léegi assemblée nationale ñaata député lañ fa am assemblée nationale wax ko dëgg yàlla ñoom nag man damaa nay woon ci début bi ba li jëm jéem moo tax ñaata la ñu ñaata député lañ defaat 50 150 la kon mu trouvé ngeen ñi ci ginnaaw itam mën nañ joxe seen réponse c'est la même chose léegi jamono jii ñu toll mbër yi dañoo taxawal ab association de kuy président ba
waaye bu njëkk bi nag. waaye temps bi jeex na mami temps bi jeex na mami. jaar bari coow. Batalo Joola xam ngeen ne mu ñu koy waaj a fête ren ñaata at la am. 10 ans. d'accord. ne Fatou. ëppaleel ma benn moo laa bëgg. constitution. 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 waaw constitution. eh waay bilaay xale bi. constitution waaw. O. N. T. S. mën nga bàyyi yi dafa bari. voilà. daanu nga. waaw am na da nga juum. waaw dégg bi ko commencement ba baax na rek. sem de nga yem booba boole samay fen. xam naa yëpp sax waaye fen yi. bu yëpp normalé dootul neexat. seen question bi mujj. njiitu réew mi am na jamono jum nekkoon président assemblée nationale de ban at la. 2008 la. 2008. génn waaw jeex na. Sall bu baax suñu président de la république. ayca d'accord léegi kii di premier ministre. déclaration de politique générale am date bi lañ soxla. déclaration du premier ministre. déclaration du premier ministre. ñoo loolu fan yii. du ngeen ko wax yéen. déclaration premier ministre kañ la. waaw. waaye yéen góor ñi yéen la àndal yéen tam. léegi 1-0. c'était le 10. waaw le 10 la woon. le 10 yéen déjà daanu ngeen. ah mais da nga ko wax daal. non da nga wax léegi plan Orsec lan lay signifié. lan. moo war daal moo waxoon daf may toon plan Orsec biñ tëral lan lay signifié. Orsec la décision me revient. d'accord plan d'organisation de secours pour les inondations. léegi. suñu première vice-présidente ci assemblée nationale soxna si lu mu tudd. vice-présidente. assemblée ci jigéen la. Mously Diakhaté la. Aw Diop. d'accord Aw Diop question ensemble. léegi suñu match bi mujj ak waa Côte d'Ivoire ñan ñoo dugal bii ñaari sénégalais yooyu. Papis Demba Cissé moo ko dugal. Papis Demba Cissé ak Dame Doy. waaw voilà. kii di Mame Abdou aussi dañ bëggoon ngeen jox ñu tamit datu anniversaire dañ la génn àddina ak ñaata at lañ doon fêté. le 14 septembre. ñaata at mu génn àddina. ñaata at la. 15 ans. date de retour Sénégal Côte d'Ivoire kañ la ñuy jouewaat. le 13. le 13. samedi bii di ñëw. le 13 octobre. jërëjëf. mais jigéen ñee gagné mami moom. mention spéciale. jërëjëf kon ñu tàccul ma maam Njawar bu baax ñu jaajëfal ko jërëjëf jërëjëf ñu jaajëfal bu baax ki nga xamante ni mooy Mame Ndiawar Diallo jaajëfal itam waa mission 313 nekk fële ci diwaanu Thiès ci njiital ki nga xamante ni mooy Cheikh Bakar Diagne ñu koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla jàmm ju sax dàkk ak wér yàlla bàyyi ko foofu ca Thiès bàyyi ko itam ak li nga xamante ni moom mooy wërsëgam mbokk yi yegsi nañu fi nga xamante ni rek fi la ñu war a tàggoo ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni àndoon nañu ak ñun di ñaan yàlla rek incha allahu rabbi weer wii di ñëw ñu dellu siwaat àndaat ak yéen ci li nga xamante ni rek noonu ngeen ko am àndee tàmm àndee ak ñun di li nga xamante ni mooy seen émission coow li waaye nag ni ma leen koy waxee rek waxtaan wi neex na waxtaan wi baax na way yi mën na cee ànd waaye itam taalif jagleel ko jigéen ñi tam ci lu gàtt mënu cee ñàkk ba tax na rek noonu lay def rek bàyyi leen ak sunu mbokk mais nga xamante ni moo ñu fas yéene defal benn taalif su ko defee mu yegg si fii rek taalifal ñu gars yi ñu tàggoo ko mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo toogoon di ñu seetaan. ba asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. di wax jigéen ñi di leen xamal ne leen góor dañ koy jàmmal jëmmal ko. jommal ko jiimal ko jege ko jox ko te bañ koo jekkale. di leen xamal nag ne leen ku ci bëgg am ngërëmal jëkkër dee ko jege. dee ko muñal di xeeñ lu neex di ko bégal. bu ngeen wéetee del wax lu neex loxo bay daw. nga koy raayal kollam muy lamsal ba nelaw. te dee ko seetlu kaw ba suuf bul tayyal. yéeram yëbum tilim te dee ko paasel. dee ko daggal we karaw ga nay set. sama jigéen bu sa jëkkër xam saw fit. bu ngoon jotee na nga ko lalal dara bu weex. taalal ko it cuuraay boole ca reeju neex. danay waral mu jiim ba def lu mu mënut. te saa yu xëyee suba ba ngoon di daw mënoot. maa ngi jégalu. am na solo am na solo. merci beaucoup jërëjëf mi ngi noonu jërëjëf.